أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. ثم الصلاة والسلام أتمان أكملان على إمام أتى خير إمام بدا نجيك المصطفى فوق السماوات والآل والصحب أساد الوغى الكرماء أولي النهى والمزايا والسماحات. أزكى صلاة وتسليم يقارنها ما ناق في أيكها الورق الخمامات. أما بعد، فأيها المشاهدون الكرام، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة، تحية يوم يلقونه السلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñuy seetaan seen chaîne jottali rek, ginnaaw bañ sante yàlla subhanahu wa taala julli ci sang-sang yi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat di sëlmalaat ci moom ak njabootam, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaare, di leen baalu xaq, waaye di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole jéggal, yàlla na yàlla boole jéggal ñu sunu bàkkaar yu mag yeeg yu ndaw yi, yu nëbb yeeg yu feeñ yi, ya ñu xam ak ñu xamul yépp, yàlla na yàlla jéggal ñu ko ci barke shahru ramadan al mubarak. di ñaan tamit sunu jaamu yàlla yi nga xamante ne moom la ñuy def, moo xam ci biir weer bi, moo xam lu jiitu weer wi, moo xam ginnaaw weer wi yépp, yàlla na yàlla doole nangul ñu ko ci barke shahru ramadan al mubarak. di leen wax ni ñëw nañ ci sunu jotaay bu njëkk ci seen waxtaan bi nga xamante ne moom lañ leen jagleel ci seen jottali rek, duppee ko njariñu koor. ñu fas yéene see waxtaane lépp loo xamante ne koor dina ko jariñ. ngeen ànd seeg seen mbokk seen xarit Tafsir Babacar Ndiéguène. kon weeru koor nekk na weer woo xamante ne weer wu màgg la, waaye balaa loolu tamit dina nuyu ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi. ñu ngi nuyu mboolem koo xamante ne kilifa diine nga, rawatina xalifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Sénégal. suñ jëlee nuyoo bi rek teg ko ci sunu bunt ci xalifa yi di Serigne Mouhamadou Mouniru Ndiéguène, ne ko jottali mboolem koo xamante ne xalifa nga, waaye di nuyu képp koo xamante ne kilifa diine nga ak foo mën a nekk ak foo mën a maanaam toog. di nuyu suñu mbokk asatis yi ak yaa sayda yeeg yépp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye di jaajëfee bu baax a baax suñu technicien bi nga xamante ne mooy Cheikh Ismaïl, ak mboolem koo xamante ne bokk nga ci équipe technique jottali rek. kon ñu leen ko waxee ci commencement bi, li ñu fas yéenee waxtaanee mooy njariñu koor, muy shahru ramadan al mubarak. mu nekk weer woo xamante ne ay ngëneelam ak njariñam laa taxudd wala tuxsa, mënoo ko wàññi waaye mënoo ko làq, ndax ak bëriwaay yi ñu mën a wax ak yi ñu mënta wax. ndax saay su nekk koor gu jot boroom xam-xam yi fàttali, boroom xam-xam yi waare, boroom xam-xam yi génne njariñ yoo xamante ne yow mi nga xamante ne danga jagoo di déglu, saay su nekk nga déglu ci ay njariñ yu bees ak loo xamante ne ay ngëneel yu bees, te lépp rek ci yërmande yàlla subhanahu wa taala ak maanaam ngëneel gi nga xamante ne gënale na ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba jël li nga xamante ne mooy weeru koor jagle leen ko. kon weeru koor nañ xam ni weeru xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. comme liñ ko waxee, njariñ yi bëri na, am na njariñ yoo xamante ne njariñu àllaaxira la. boo demee ba bés pénc nga gis ni lii la ma weeru koor jariñ, waaye am na ci yoo xamante ne njariñu àdduna la. fii ci weeru koor gi ci àdduna bi ngay gis ni weeru koor kat ginnaaw ba ma ko wooree, ginnaaw ba ma ko taxawalee, ginnaaw ba nga xamante ne góorgóorlu naa ci, jural na ma njariñ yi, jural na ma njariñ yooyu. insha allahu njariñ yooyu dinañ ci indi benn ak benn. kon nañ xam ni weeru koor bokk na ci njariñ yi, mooy biñ ci njëkk indi mooy weer la boo xamante ne occasion la ci jullit bi ngir nga am yërmande yàlla subhanahu wa taala. occasion la boo xamante ne nit ki, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi daan ne kenn du dugg ci yéen aljanna lu dul ci yërmande yàlla. benn saxaaba ne ko ba ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xamante ne
yàlla subhanahu wa taala jéggal na la say bàkkaar yu njëkk yeeg yu mujj yëpp waaw xanaa kay yow di aljana moom amoo ci la c'est passé da ngay ñëw rek jul dugg kenn du la téye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ba si man mii du ma dugg aljana lu dul si yërmande yàlla subhanahu wa taala yàlla subhanahu wa taala jël weeru koor def si yërmande ne awwaluhu rahma waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne njël benn weeru koor yàlla subhanahu wa taala maanaam yërmande la ci def kon occasion la ki nga xamante ne bëgg na dugg aljana si yërmande yàlla nga profitoo maanaam pour am yërmande googu si weeru koor kon loolu bokk na si njariñ yi nga xamante ne mooy njariñ weeru koor bi si des mooy jéggalu borom bi subhanahu wa taala nga xamante ne ñun ay jaam lañ saay su nekk dañuy dëkkee di tooñ dañuy dëkkee di juum dañuy dëkkee sax di tay di def lépp ngi si waaw ndax foo fépp loo xamante ne façon yi bàkkaar la ñun doomu aadama suñu tëre di yóbbee nañu ba benn bu si nekk dañ koy def waaw léegi nag loolu nag lañu si mën a dimbali mooy ñuy jéggalu borom bi subhanahu wa taala waaye borom bi subhanahu wa taala dañuy jéggal waaw borom bi subhanahu wa taala dafa wax sax si xadisul qudsi ne bu ngeen fi nekkul di ma tooñ di ma jéggalu ma leen di jéggal dinaa leen fi jëlee indi fi ñoo xamante ne dineen may tooñ di ma jéggalu ma leen di jéggal kon tooñ jéggalu ci nature doomu aadama la bokk léegi nag koor nag ñu jaadi jël ca koor jagle si di ci jéggal ñi nga xamante ñooy jaam kon loolu njariñ la wala ngëneel la goo xamante ne nit ki war nga profité ci weeru koor bi nga góorgóorlu ba ñu jéggal la ci weeru koor moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ne wa wasatuhul maghfira waaw diggub weeru koor bi yàlla subhanahu wa taala da ciy jagleel li nga xamante ne moom mooy yërmande moo ciy jagleel njéggal di jéggal ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullit ñi nga xamante ne ñu ngi jéggalu borom bi subhanahu wa taala waaw beneen bi tamit mooy ñun ñëpp bëgg nañ mucc ci safara waaw safara moom tant que neew nañu la saa waaj mucc nga nit ki waroo dañ di ko daw waaw ñu ne weeru koor mujjantal ba yàlla subhanahu wa taala da ciy def mucc ci safara waaw kon njariñ la bokk na si njariñ yi mooy nit ki fexe góorgóorlu ci weeru koor bi ba mën a mucc ci li nga xamante ne moom mooy safara kon ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee beneen bi tamit mooy bokk na si njariñ yi nga xamante ne njariñu weeru koor am na ko mooy yàlla subhanahu wa taala comme ni ma waxee ne da lay jéggal say bàkkaar da lay jéggal say ñaawteef da lay yërëm beneen bi tamit mooy da lay muccal ci safara am na yeneen yi nga xamante ne moom mooy maanaam njariñ yi ba tey bokk na ci tamit mooy weer la boo xamante ne dañ la ci nangul ñaan waaw c'est que nit ki des fois mu sonn loolu waaw des fois mu tawat loolu des fois mu ñàkk loolu des fois mu nekk ci jafe-jafe yooyu du ñàkk ci doomu aadama yi weeru koor nag yàlla subhanahu wa taala def ci nangub ñaan waaw li saaimi daawatun la turad waaw aji woor gi yàlla da koy defal mu am maanaam nangub ñaan soo ñaanee yàlla subhanahu wa taala du la ko delloo waaw te loolu nag maanaam bëri na ay yeneen jour yeneen bis yoo xamante ne yàlla subhanahu wa taala jagleel na ko ak yeneen jot bërëb yoo xamante ne boo fa demee soo ñaanee yàlla du la ko delloo waaye weer boo xamante ne weer bi yëpp maanaam yàlla subhanahu wa taala daf ko jaglool weer bi yëpp nekk weeru nangum ñaan mooy weeru koor rek la ko yàlla def waaw kon weeru koor weer la boo xamante ne weeru nangu ñaan la kon nit ki li lay jariñ mooy nga fexe góorgóorlu sa ñaan nga ñaan jub ñaan texe ñaan wér ñaan am ñaan ubbeeku ñaan mucc ñaanal say njaboot waaye ñaanal say xarit say dëkkandoo say am di jàmm waaye ñaanal lépp loo xamante aju na si yow waaw parce que su fekkee ne am nga occasion bu mel nii da nga cee war a profité da nga cee war a góorgóorlu ndax xamoo ndax su occasion bii tëjoo ndax di nga ko amaat waaw kon moo tax weeru koor gii ñuy woor nit ki da cee war a góorgóorlu kéemtulaay kàttanam ba mel ni yaa ngi nekk sa koor gu mujj ndax déwén kenn xamul lan mooy xew kenn xamul ndax dinañ ko fekke kenn xamul lan mooy yan mbir mooñ ciy fekk kon nañu góorgóorlu ñaan ndax loolu bokk na si weeru koor di jariñ nit ki mooy nga ñaan yàlla subhanahu wa taala nangu la sa ñaan bokk na si njariñu weeru koor ba tey moom mooy weeru koor weeru jaamu yàlla la benn mooy si defaraat sa jaamu yàlla xam nga defaraat sa jaamu yàlla am na si ñoo xamante ne dinañ bëgg toujours di jaamu yàlla mais duñ ci sawar
waaw wala duñu am loo xamante ne moo leen ciy poussé waaw mais weeru koor weer la boo xamante ne day ñëw di la poussé si jaamu yàlla waaw di la poussé tamit si bëril ko parce que boo xoolee am na ñoo xamante ne daawuñu sax mën chaque waxtu julli ñu naafila wala buñ sëlma jullee ba pare ñu naafila léegi weeru koor dafay ñëw obligé la boole ci sunnay koor mooy chaque jour foog nga naafila waaw naafila juróom-ñetti rakka naafila juróom-benn rakka naafila fukki rakka ak safa 8 heures yooyu yëpp nga xamante ne yaa ngi koy tàmm ci biir weeru koor bi kon mën nañ wax ni benn mu ngi lay defal benn entraînement waaw mu ngi lay tàggat ci lan ci naafila beneen bi tamit mooy am na ñoo xamante ne weeru koor dañuy bëgg sax maanaam concentré wu si naafila wala concentré wu si jaamu yàlla gu mu mën a doon mais ak pëccëxoog réew mi ak activité yeeg yëngutu yeeg yu mel noonu dina leen saturé ba nga xamante ne duñu am benn occasion pour mën a toog jaamu yàlla lay xoolee nag weeru koor bu ñëwee activité yëpp dañuy dal waaw waxuma la sax ne maanaam boîte de nuit yi ñuy tëj soirée yi ñuy arrêté kumbal yeeg tabale yeeg yëpp nga xamante ne ay yëngatu la dañ koy dal waaye yow sa bopp sax laa wax say yëngatu bopp yoo xamante ne yaa ko daan defal sa bopp te danga koy dal te dal boobu bokk na si li nga xamante ne moo lay may nga mën a concentré wu mën a fuuklu sa borom bi subhanahu wa taala kon weeru koor bokk na si njariñ bi mooy dalay may occasion pour nga mën a jaamu yàlla waaw bokk na ba tey itam si njariñ ñi mooy weeru koor daf lay may occasion nga mën a jege sa borom bi subhanahu wa taala ndax borom bi subhanahu wa taala ñu ngi koy jege si bëri jaamu yàlla yi mooy ñaafi la ñuy def jege jàkka yeeg bërëb yooyu nga xamante ne mooy néegu yàlla yi loolu la ñuy jegee suñu borom te boo xoolee weeru koor bu jotee nit ñi dañuy jege jàkka yi dem di te fekke tafsir yi dem di fekke waxtaanu diine yi dem di fekke li nga xamante ne mooy naafila yi ñu fay def ak julli wax ak respecté li nga xamante ne mooy waxtu juróom yi ndax léegi boo xoolee si bi koor gi tàmbaleeg léegi yaa ngi gis ni jàkka joo dem léegi dafay mel ni maanaam dañoo am ay gan waaw mais dañoo am ay gan nit ñi léegi dañuy fees ba nga xamante ne gaa yi nga xamante ne ñoom ñooy waa jàkka ji daan ñëw suba daan ñëw tisbaar daan ñëw tàkkusaan ñoom bu ñëwee boo watul sa ginnaaw la ñuy jullee wala si biti waaw ndax lan am na ay gan ñooñu nag mooy ñi nga xamante ne amoon na lu leen tënk wala seytaane dominé woon na leen wala seeni àdduna dominé woon na leen ba mënuñu maanaam ñëw di jege néegu yàlla yi waaw léegi nag ci weeru koor jotee léegi la tënkoon mooy tinkeeku waaw léegi nag nga am ay occasion mën a dem jaamu ji yàlla mën a dem maanaam jege ji waat ci nga xamante ne mooy sa borom bi subhanahu wa taala waaye tamit ba tey mooy weeru koor bokk na si njariñ yi mooy weer la boo xamante ne daf lay soril li nga xamante ne mooy bànneex yi waaw parce que lépp lu la daan poussé si bànneex xam nga bànneex nit ki li la si poussé bokk na si seytaane te seytaane weeru koor déggal li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dañ la koy jéngal koo xamante ne téye nañ ko jàpp nañ ko waaw tëjal nañ la ko su boobaa kay kooku dootul la mën a empêché di nga mën a moytu bànneex yi waaw parce que moo la daan poussé si def bànneex parce que ñaar ñii lu waay yàq warte lu waay dugg si wàllu mooy yàlla ñoo la ci dugal muy bakken ak li nga xamante mooy seytaane ñaar ñooñu su fekkee nag yow maanaam tënkal nañ la seytaane notal la sa bakken ndax bakken li koy not bokk na ci si xiif te nit ki bu xiifee dina tal laneen lu dul maanaam di bànneexoo ak caaxaan waaw kon su fekkee ni nag weeru koor jot na ñu notal la seytaane notal la sa bànneex kon ñu ngi lay defar ci occasion boo xamante ne maanaam di nga mën a maanaam sori li nga xamante ne mooy bànneex yi nga xam ne bànneex yooyu toujours moo lay yóbbee ci ay maanaam musiba moo lay yóbbee ci lépp la ay dóor sax ëllëg sa kanam borom subhanahu wa taala yàlla na ci yàlla musal beneen bi tamit mooy weeru koor weer la boo xamante ne pour defar sa ruu la pour defar sa ruu ndax ruu dafa nekk loo xamante ne dafay dund kon li nga xamante ne yaramu doomu aadama noonu lay dundee ndax yow mi nit ki sa yaram bi li koy dundal bokk na ci lekk naan waaw lekk gu baax lekk gu neex maanaam nangoo maanaam toppatoo sa bopp di sangu lépp say bokk na ci dundal yaram sangu parfum wu maanaam jiwu genre yu mel noonu nga xamante ne nit ki moom lay toppatoo yaramam yooyu day tax sa yaram dund yooyu day tax sa yaram am nekk en bonne santé boole sax ba ci entraînement yi nga xamante ne moom ngay def tàggatu yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xamante ne mooy defar li nga xamante ne mooy sa yaram ruu nag noonu lañ koy defaree ruu nag liñ koy defaree mooy jaamu yàlla waaw soo fekkee da ngaa bëri looy def jaamu yàlla bëri li nga xamante ne muy julli bëri li ngay sikkar bëri li ngay istighfar waaye bëri li ngay def ay tasbihaat bëri li ngay def tahmidaat muy sant yàlla alhamdulillahi subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar
bëri li ngay saraxe waaye bëri li ngay dimbali sa mbokk yi bëri li ngay jokk li nga xamante ne mooy sa mbokk yi waaye bëri li nga xamante ne moom ngay dimbali waaye ñàkk yeeg ak ñi nga xamante dañoo néew di doole waaye nag yërmande gi nga xamante ne moom ngay am si ñoom ak yeneen ak yeneen ci yu baax yooyu moom mooy defar foofu waaw. kon li waral sax maanaam nit ki des fois nga gis ni su tàmmee julli tàmm na 7 waxtu julli mu julli ko respecté ko si heure am mais gis ni bu toogee benn waxtu rek julliwu ko rek day mel ni ku feebar waaw day mel ni koo xamante ne dafay gêné wu waaw day sant ni man nekkuma daal te ñàkk a nekk mooy tisbaar bi nga xamante ne jot na te julliwu ko waaw loolu nag da nga koy dund ci yaram bi tey ji bu añ jotee nga war a añoo da ngay gis ni yaram bi day manifesté wu ni yow kat foo jaar wër restaurant boo añee su fekkee ci mbedd mi la fekk wala foo jaar daan ne soxna ci dama nga tàngalal ma añ bi indil ma añ lekk soo maree tamit noonu tànka naanu doo am jàmm doo mën a nekk waaw ruu bi tamit noonu lay réclamer maanaam ration waaw noonu lay réclamer li nga xam mooy alimentation waaw tant que julli woo rek ruu bi du nekk doo mën a nekkat waaw loolu nag ki tàmmu julli tàmmu jaamu yàlla kooku lay dal waaye koo xamante ne moom sa yoon newul ci julli maanaam faat waxtu moom miin nga ko waaw maanaam ñàkk jaamu yàlla moom miin nga ko yooyu moom yàgg nga see nekk yooyu moom su boobaa moom occasion yooyu du la arrivé waaye am na koo xamante ne bu julliwul géewe du mën a nelaw waaw mi ngi mel ni rek bu reerul du mën a nelaw waaw yow nag am na si jaamu yàlla yoo xamante ne bu ñu julliwul géewe duñu mën a nelaw am ñoo xam waxuma sax géewe mais tàmm nañ sax julli géewe teg ci safa 8 heures bu ñu julliwul safa 8 heures même bu ñu tëddee dinañ jóg julli ko doog a mën a nelaw normal waaw te loolu mooy lan mooy def loolu muy ruu bi mooy réclamer li nga xamante ne mooy alimentation pour ko defee mu mën a nekk kon weeru koor occasion la boo xamante ne nit ki dañuy bëril jaamu yàlla ak ni mën a ko waxee sànq yooyu nag dafay dundalaat sa ruu waaye day defaraat sa ruu te ruu damay wax ni mooy loo xamante ne wala borom xam-xam dañuy wax ni mooy loo xamante du dee ci nit ki ruu mooy loo xam du dee ci nit ki parce que yaram doomu aadama ruu bi nekk si moom mooy waral mu dund bis bu ñu génnee si ruu si moom rek dee na nekkatul dara matière lay doon soo ko yéexee tuuti mu nëb commencé xeeñ waaw boo xoolee li lay wan ni ruu mooy dund bu demee ba ñu suul ko ba gaa yi dem wàññeeku pour malaaka yi mën a waxaat ak moom muy dégg dañ koy delloo ruu bi waaw dañ koy delloowaat ruu bi bu ñu ko delloowaat ruu bi rek mu daal di dundaat waaw malaaka yi mën a jokkoo ak moom waxtaan ak moom la ñuy waxtaan ak moom laaj ko lañ koy laaj doo ko dem bàyyi ko waaw yooyu nag beneen yeneen thème la moo tax duñ ci xóotal waaye nag ruu nañ xam ni mooy tax nit ki dund ko nit ki war nga dundal sa ruu fi mu loo mën a nekk waaye weeru koor bokk na si njariñ yi mooy occasion la boo xamante ne nit ki da ngay mën a dundalaat sa ruu ba bu nga xamante ne maanaam day gën a bëri li nga xamante ne moom mooy dund. beneen bi tamit mooy weeru koor occasion la wala njariñ bokk na si njariñ yi mooy nit ki mën di rafetal waaw rafetal xam nga rafetal dafa baax waaw al ihsaan rafetal waaw rafetal jëme si sa njaboot rafetal jëmale si say dëkkandoo rafetal jëmale si say mbokki jullit rafetal jëmale si ñi nga xamante ne ñooy say employé ñi lay liggéeyal ak ñi ngay liggéeyandool yépp waaw rafetal jëmale si doomu aadama yi nga xamante ne ñoom ngay dajeel ñoom ngay taseel ñoom ngay nekkal waaye ba si sax bàyyi ma yi nga xamante ne ñoom ngay nekkal waaw te weeru koor bu jotee da ngay gis nit ñi dañuy am dal am yërmande wax naa ko sànq dal googu lay may mooy tax nga mën di nekk ak nit ñi da ngay gis ni koo xamante ne sax du tal xeex du tal xuloo su weeru koor jotee du tal sax wax ju bëri waaw wax ju bëri sax du ko tal te yooyu yëpp dafay nekk yoo xamante ne mooy moyens yi nga xamante ne moo lay dimbal nit ngeen mën a rafetal ndax nit ki su fekkee ni jàpp na ñàmburam du tooñ kenn du ko tooñ defe naa ni kooku du am problème waaw te weeru koor weer la boo xamante ne su ñëwee daf lay ñaax si wàllu rafetal kon loolu bokk na si njariñu weeru koor mooy ñaax ki nga xamante ne mooy jaamu yàlla bi si li nga xamante ne mooy rafetal waaw beneen bi tamit mooy weeru koor bokk na si njariñ bi mooy weeru yërmande la waaw weeru yërmande wax naa ko sànq waaye bii ma yërmande gii ma wax xam nga yërmande gëm a njëkk a wax mu yërmande nga xamante ne yàlla moo koy am si jaam bi waaye bii ñun jaam yi ñoo koy amalante suñu biir waaw yow yaay yërëm ñi nga xamante ne yaa leen tane yow it ñi la tane yërëm la waaw parce que boo gisee ñi am alal jël mu jaral leen di jël seeni alal di dépenser di defar ay ndogu waaye di defar ay dons yoo xamante dañ koy yóbbu ci daara yi dañ koy yóbbu ci ñi nga xamante ne ñooy handicapé yi di ko yóbbu ci ñi nga xamante ne ay néew di doole yeeg genre yu mel noonu si nga loolu yërmande moo koy def waaw te man damay faral di wax ne yërmande moo gën a foor mbëggeel waaw yërmande moo gën a foor mbëggeel
ndegam ki la bëgg nag du bëgg dara lu la naqari waaw du bëgg dara lu ñaaw si yow ki la yërëm nag moo ko raw parce que ki la bëgg amaan na mën na dem ba benn am jamono am lu ko poussé si yow mu bañ la waaye ki la yërëm moom du la bañ mukk waaw moo tax diggante sax ñaari waay dencante yàlla subhanahu wa taala ne li koy doxal lay tax maanaam sëy bi mën a sax sëy bi mën a nekk mooy foog am mawaddatan am rahmatan am su fekkee ne mawadda rek moo am rahma amul maanaam sëy bi moom maanaam du neex na mu war a neexee waaw mawadda bi muy foog ngeen bëggante foog ngeen soppante yi ñaar waaye nag foog ngeen am yërmande kenn ku nekk yërëm sa morom ndax sa soxna boo ko yërëmee di nga xam noo ko mën a digérer lépp loo xamante ne def na la ko di nga xam noo ko mën a muñalee waaye di nga am compréhension boo xamante ne mu ngay am si moom yow it sa borom kër su fekkee ne am nga yërmande si moom ak lu mu naqari deret ak lu mu metti ak lu mu jafe-jafe nekkal soo ko yërëmee di nga mën a nekk ak moom waaw kon loolu bokk na si yi nga xamante ne mooy weeru koor moom lay jariñ mooy weer la boo xamante ne day indi yërmande si biir ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaamu yàlla yi kon loolu bokk na si njariñ yi nga xamante ne mooy njariñu weeru koor bokk na si tamit ba léegi mooy di weeru koor di jariñ mooy weeru koor maanaam dafa lay yar si muñ waaw ndax nit ki foog nga ànd ak muñ waaw foog nga mën a muñ waaye nag foog nga mën a muñalaate waaw mën a muñalaate parce que su fekkee ni nit ki yow nga lekkoo naanoo nga dem ba si digg bëccëg gi naaj bi tàng lool nga mar trop waaye sañoo naan ndax yaa ngi koy jéem a gérer mooy yaa ngi muñ nga gis lekk jàkkaarloog frigo bi dara manqué wu ko waaye sañoo jël dara def ko sa gémmiñ waaye sañoo sax maanaam di jàpp sax xaw a buuxaale ndax mu jàllale ko ndax sooy jàpp sax yaa ngi moytandiku jàllale ak toog ko sax loolu mu ngi wane ni nit ki mu ngi muñ waaw te weeru koor moom moo ñëw indil la loolu mooy mu lay tarbiya di la tàggat si li nga xamante moom muñ waaw noonu mu la koy tàggatee si mën a digérer lekk ak naan noonu la koy defee si sa jikko ji parce que des fois di nga bëgg sax maanaam def ñaaw téef wala nga wax ñaaw téef wala nga dem foo xamante ne maanaam di nga fa sax jëlee bàkkaar waaye da ngay fexe muñ téye sa bopp ba nga xamante ne doo dem ci jotaay yooyu nit ñi nga xamante ne sax boo leen rencontré dinañ la dugal ci wax lu bon wala def lu bon ak yu mel noonu yooyu yëpp da ngay maytu sax nit ñooñu waaw te loolu weeru koor du ko mën a am waaw waxuma sax maanaam maytu waaye ñoom boo leen maytuwul sax ñoom ñu maytu la ndax yàq ñoom ñëpp a bokk ci koor gi nit ki talul leneen waaw lu koy yóbbu ci bànneex lu koy poussé ci bànneex boo xoolee sax léegi da ngay gis ni comme début bi moom lañ nekk da ngay gis ne xale jigéen ñi sax maanaam seen yére yi nga xamante ne dafa sexy nga xamante ne dañuy poussé nit ki ci bànneex da ngay gis ne yére yooyu yëpp dañ koy wàññi da ngay gis nga daal gis ne kumba daal di dem abbi benn mëlfa wala mu dem jënd sax dina ko jaral sax mu jënd benn mëlfam wala ut benn robbam lu mu néew ne di ko sol ci weeru koor ngir lan daw li nga xamante ne moom mooy bànneex yi nga xamante ne moom lay poussé ci nit ñi waaw da ngay gis ni ki nga xamante ne maanaam sax da ngay ba léegi si muñ gi da ngay gis koo xamante ne nit sax bu la dee woo ci bànneex da nga naan ko xanaa yow wooroo waaw wala bu lay wax yi yoo xamante dafay jëm ci bànneex da nga naan ko xanaa wooroo waxuma sax wax waaye tey jii bu ngeen doon bind te message mu bind message boo xamante ne dafay am lu muy orienté si wàllu bànneex loo koy def xanaa wooroon koy wax ça veut dire que yow yaa ngi jéem a gérer sa bopp ci bànneex yooyu te loolu mooy koor bàyyi sa lekk bàyyi sa naan bàyyi sa li nga xamante ne mooy sa bànneex kon muñ yooyu ngay muñ weeru koor mu ngi koy def si yow waaw bokk na si njariñ ñi ba léegi mooy weeru koor mu ngi lay maanaam mu ngi lay pousser mu ngi lay jariñ ci jàngal la nag nan lañu sante yàlla waaw sant yàlla waaw parce que nangu gi nga nangu weeru koor fekk la fi rek nga woor loolu occasion la wala loolu sant yàlla la waaw nangu gi nga nangu weeru koor fekk na la fi nga woor ko sant yàlla la waaw parce que yow yaa ngi xool nga ci koo xamante ne nekkoon na fi te daaw ren newu fi yàlla yóbbu ko kon su fekkee ne bu fekkee nga ko nga nangoo woor même boo sentirul ni yaa ngi sant yàlla li nga jëf sant yàlla ngi waaw mooy nangu gi nga nangu ni nangoo woor nangu bi nga nangu maanaam jaamu yàlla ci koor kon loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy sant yàlla gi nga def kon weeru koor bokk na ci njariñam mooy jàngal ju li nga xamante ne moom mooy sant yàlla subhanahu wa taala ba tey bokk na ci njariñ yi nga xamante ne weeru koor dinañu ko indil mooy weer la boo xamante ne dañuy ful jëf yi njariñ dañuy ful jëf yi waaw xam nga yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya képp koo xamante ne sa balance bi diis na
waaw yow kat na nga xam ni kat yaa ngi si dund gu neex waaw te weeru koor dafa ñëw pour diisal suñu balance ndax fekkee ni moom balance bu diis dañuy wër jaamu yàlla yi ngay def benn yi ñu koy ful te wallahu yudaa'ifu liman yashaaw yàlla moom bu dee ful moom amul limite sans limite la mën na ko ful lu ko soob waaw des fois sax nga dégg si borom xam-xam ñu naan weeru koor bu jotee lañ daan ful 10 léegi dañ koy ful 100 ba 700 ba 1000 ba ay 7000 waaye nag yàlla mën na ko ful sax ba mu ëpp lool ci benn jëf nga xeeb ko loolu yàlla ful ko ba nga xamante ne kenn xamul na mu toll waaw te loolu jëf yooyu bu ñu paree buñ ko dajalee loolu la ñuy teg sa balance kon weeru koor occasion la bokk na si njëriñ yi mooy occasion la pour nga diisal sa balance waaw nga xamante ne bu ëllëgee boo taxawee yowmal xiyaama suñ la wanee nag sa montagne yi nga xamante ne moom nga jëf sa montagne yi nga xamante ne moom nga liggéey si biir àdduna fii da ngay gis ni maanaam dominé na si li nga xamante ne mooy sa montagne yu bon yi kon weeru koor bokk na si li muy jëriñ doomu aadama bi mooy diisal sa balance waaw kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye nañ xam ne tamit ne weeru koor weeru alquran la waaw ndegam weeru alquran la bokk na si njëriñ yi nga xamante ne moom la ñuy jëriñ mooy weeru koor bokk na si njëriñ yi ñuy jëriñ mooy nit ki war a góorgóorlu def maanaam ba mën a góorgóorlu si alquran waaw li mu lay jëriñ mooy nga fexe lu mu néew nga góorgóorlu dem jàngi gis naa ñu bëri nag weeru koor fii ñu ngi jege si daara ji ñëw naan man kat lu mu néew bëgg naa mën saar diw bëgg naa mën aaya diw bëgg naa mën ñaan diw te mu nekk si alquran bëgg naa sax feer it yooyu yëpp yaa ngi gis nit ñi ñu ngi koy profité si weeru koor kon weeru koor bokk na si li muy jariñ mooy mu ngi lay jël di la tàggat si alquran waaw moo tax nag yow mi nga xamante ne yaay jaam bi te góorgóorlu woo woon te fexe nga jóg waaw su fekkee ni mën a woon liir demal nga jéem mën a liir su fekkee ni mën ngaa liir demal nga jéem a xool noo mën a yokkee sa aliwoo si weeru koor gi si alquran gi su fekkee ni sori woon nga loolu si alquran gi fexeel noo ko yeggale ba wàcc waaw su fekkee ne wàccoo na nga fexe ba mokkal waaw su fekkee nag mënoo mokkal nga maanaam nga góorgóorlu nag ba di ko nafar waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ni weeru koor la jibril daan ñëw di àndat ak moom di nafaraat alquran kon yow mi nga xamante ne takk nga alquran mokkal nga alquran weeru koor jot na pour nga mën nafaraat sa alquran jooju waaw ba tey sax maanaam nit ñi ba léegi pour war na ni weeru alquran la léegi sax télé yu si bëree bëri wala rajo yu si bëree bëri soo leen jàppee da ngay dégg ni alquran gi di riir comme na nga daan déggee bu njëkk donte ni am na sa benn yoo xamante ne ñoom mënuñu bàyyi musique yeeg caaxaan waaw waaye da leen ñu ci ëpp léegi utal nañ programme yoo xamante ne foo jaar da ngay déglu alquran foo jaar nga gis ñoo xamante ne dañ sax tafsir alquran jàq yi boo romb léegi su tisbaar weesoo rek am na ñoo xam ne sax dañuy tàmbalee ba la ñoo julli tisbaar bu julli tisbaar fekk leen ci ñu continuer ba tàkkusaan ba timis ci lan ci tafsir alquran kon bokk na si njariñ weeru koor gi mooy weeru alquran la waaye weer la boo xamante ne daf lay jegele wat li nga xamante ne moom mooy téere yàlla bi subhanahu wa taala kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax nañ ci maanaam boolewaat suñuy mbir ay weeru koor bokk na si njariñ yi da lay tàggat si li nga xamante ne mooy xiyaamul layli mooy taxawee di naafila guddi yi waaw taxawee di naafila waaw kon su fekkee ne nit ki da nga daan tayala naafila su weeru koor jotee tàggat gi mu lay tàggat si naafila war na la may bu ëllëgee nga mën a sawar pour na li nga xamante ne moom mooy naafila yi kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax man xaama ramadan imaanan waxtisaaban ufira lahu ma taqaddama min zanbihi moom la sang bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xamante ne taxawee nga weeru koor ànd seen ngëm yàlla waaye sàkku ngir yool bi ak sàkku aussi yoolu kenn ku dul yoolu borom bi subhanahu wa taala na nga yàlla subhanahu wa taala dina la jéggal sa bàkkaar yi nga xamante ne moom nga jiitaloon kon bëgg jéggal googu tax na kenn ku nekk war a góorgóorlu kenn ku nekk war a tàggat sa bopp pour maanaam jëriñoo si weeru koor si njariñ yi nga xamante ne moom la indi tax weeru koor indi na ay sérité yu dul jeex waaw yow nag war ngaa fexe góorgóorlu ba sérité yii balaa weeru koor ngay dem nga jël ci sa wàll nga defaru waaw nga fexe changer tuuti parce que nit ñi war nañu bàyyi xel bu baax a baax parce que mënoo chaque année nga woor te woor ku ñëw nam la fekkee noonu la lay bàyyee waaw su fekkee nit ki nag yaa ngi dund loolu na nga xam ne yow xamalu koor di jariñ waaw pour wane nag am nga njariñ ci koor gi mooy ci weeru koor gi jamee ba nga xamante ne ñu ngi naan ñu ngi séentu yow nga am yëg-yëg ni man kat ñii kat weeru koor gi kat man defaru naa si waaw man kat tàmm naa si jaamu yàlla waaye da ngay gis léegi nag nit ñi moom début bi moom dañ koy songu loolu waaye bu ñu demee ba sa kanam nga gis ñiy wàññeeku di reculer
di reculer kuy reculer nag da ngay dem ba mujj maanaam da ngay dem terre waaw waaye nag li doon jaadu mooy ñu am yéene gi am occasion bi am ubbeeku bi nga xamante ne moom la weeru koor di ñu attiré mooy ñu fexe ñu góorgóorlu teel a jël affaire bi waaye jël ko si noo xamante ne rythme bu baax nga xamante ne buñ demee ba sa kanam dañuy mën a continuer buñ ko jëlee dënn waaw buñ ko jëlee tamit rumeur comme Sénégal xam nga Sénégal moom lu xew rek rumeur lañ koy def waaw suñu rumeur riir ba riir mi jàll ñu daal di lemaat seeni bagage duggaat weeru koor buñ ko jàppee rumeur waaw nañ ko jàppee mbir la boo xamante ne dafa ñëw indil ñu njariñ nañu xëy ñu jariñoo si njariñ yooyu nga xamante ne moom la ñu weeru koor indil mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax a baax si yi nga xamante ne souligné nañ ko waaw bañ naa ko waxtaan bi sax dama ko wolofal ndax ay wolof laa wax la li ma waroon wax ci arab lépp li ma waroon wax ci xadis yëpp dama ko firi directement pour gagner temps pour tamit ne maanaam xam ni li ñuy waxtaan lépp tey jii mënoon nañu ko indil ay alquran yu koy tettale waaye indi ay xadis yu koy tettale waaye nag dañ koy def ci wolof pour ki ñuy dégg xam ni kii wax ak yow yaak moom nit la ak nit waaw pour laayalee biir nga mën a comprendre li ñuy wax ndax bëgg nag njariñ yi ndax tey jii suñ fi nekkee di arabal da ngay topp suñu arabal yi ba doodoo xam li ñuy wax waaw moo tax ñu wolofal ko pour yow mi nga xamante ne yaa ñuy dégg nga mën see jariñoo kon nañu fexe ñu jariñoo ci li nga xamante ne mooy weeru koor gi di wax nag am na yeneen njariñ yoo xamante ne moo ñu gën a yitteel sax lu tax ñu gën a tàmm li nga xamante ne mooy weeru koor gi ndax weeru koor weeru formation la waaw yii ma la indi nii yenn la waaye dinañ jëlaat formation bi étape par étape teg ko par teg lii première fois bi la rek waaye buñ ñëwee ci kanam di ngeen gis yeneen yi nga xamante ne mooy njariñ yi nga xamante ne moom la weeru koor di jariñ kon dañuy maanaam yamale kàddu yi foofu rek di gërëm bu baax a baax sunu technicien di Cheikh Ismaïl moom mi nga xamante ne moo nekkoon ci xarale yi ak képp koo xamante ne ñoo newoon ci régie beeg wàllu montage beeg yëpp di leen jaajëfe bu baax a baax di leen wax ni loolu moo nekkoon seen waxtaanu koor si thème bi nga xamante ne mooy njariñu koor ngeen àndoo seen mbokk seen xarit Tafsir Babacar Ndiéguène in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ci seen chaîne YouTube Jottali rek te bu leen fàtte nag abonné ak di partager ak ngeen bës cloche bi ngeen xam ne lépp luñ ci dugal rek di ngeen ci mën a jot incha allah